asalaamaaleykum ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe whatsapp Serigne Abdourahmane Mbacké ñëwaat ak yéen ci naafila fukkeelu guddi ak benn ci weeru koor ñeenti rakkaa la rakkaa bu ci nekk nga tari fatiha benn yoon teg ci inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon ak lixlaas juróom-ñaari yoon bu salmaleem wax laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim juróom-ñaar fukki yoon bu paree mu teg ci allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim juróom-ñaar fukki yoon sëriñ bi nee na ku ko def insha allahu dees na ko jéggal bakkaaram yu njëkk ak yu mujj te laaye ju ci nekk dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu yàlla am at te dana mel ne itam ku goreel junniy jaam saraxe junniy ginaar leggal junniy ñu xiif waddu junniy ñu rafle te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul yàlla moo xam lu wow wala lu tooy te dees na ko musal ci balaa ak fitna ak ab xiif ak ràgg ak sàddum junne te dees na ko musal itam ci mettitu dee te dana tàbbi aljana te deesu ko xisaab jërë ngeen jëf. mbokk yi seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass centre commercial Borom Khayra di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam